ñu ngi sant yàlla moo am ñeewantewu ci jaamam yi ndax def na yonantam yu tedd yi ak awliya yi ñuy médecin yoo xam ne ñooy faj jaamam yi su seen xol yi feebaree maa ngi koy seede namul kenn ku ñu war a jaamu ku dul moom ki de seede sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamam la ndawam la sanga bu yàlla na ko yàlla fayal mboolem saxaaba yu tedd yi ginnaaw loolu yi yéen jaami yàlla yi maa ngi dénk sama bopp ci njël benn di leen dénk ragal yàlla topp yàlla yéen mbokki jullit yi yàlla ngi wax ak noonu ci téere mu tedd bi yéen doomu aadama yi jéeri ji ak géej ji fees na del ak mbon ak yàqute te dara dul seeni loxo yéen nit ñi yéen dong yéen a ko yàq ginnaaw ba mu ko defaree waaye ba ngeen defee loolu ngir maa tey wàcc naa mbugal ngir mbugal leen ka du caagi nag soxor waaye pour yërmande ci man pour ngeen tiit dellu ci man tuub ba doo ngeen defateeg mbon lii nag fii ñu toll ñun Sénégalais yi ak ñu mel ni ñun ju jullit yi ñu ngi jànkonte ak jafe-jafe yu metti feebar yi bari na tooñ gi bari na noonoon teg dogonte gi bari na wor gi bari na ci mboolem xeeti yi nga xam ne mooy yàlla gi yàlla gën a bañ ci kaw suuf ñu ngi koy dunde loolu dara waru ko lu dul sori gi ñu sori sharia bi nga xam ne yàlla moom la ñu tëralal ni nu fi ñu war a def ak lu ñu warul def ak fi ñu war a jaar ak li ñu warul a jaar ak tënku ci sunna sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam lii dong moo nu yóbbe lii tey ndax moo nu wax ne ku fi bàyyi sama sharia bi du mooyu ma da sa dund dina nëx te bu ëllëgee dana la tabbal safara lii nag pour ñun fi ñu toll ñu jóge ci yii ñu nekk ci ay coon ak i jafe-jafe te ñoo ko yóbbe sunu bopp du ñu ci mën a génn mucc mukk du dul danoo tuub delluwaat ci yàlla dellu ci moom jéggalu ko te fas yéene jaayanteeg moom topp ko ci ay santaaneem bàyyi ay terem ak ab yonentam sallallahu alayhi wa sallam lii nag ma wax dafa am benn jaamu bu yàlla ba ko dunde woon ci jamono seytaane daka mënoon mu topp ba kenam mbooleem xeeti mooy yàlla yi la doon dunde ba ak dund mujj nëx am jaaxle na amu fu mu jëm ñu tegtal ka benn jaamu yàlla bu sell bu ñu wax Ibrahima Adham muy góor gu baax yal na yàlla yokk ay leeram fu mu nekk góor gu tedd dañu daan wax ne mooy médecin ci xol yi ci noonu ndax ku mës a ñëw ci moom tiis woo am su la waxee rek sa nga fàtte saw tiis mu ñëw ci moom ne ko yow de Ibrahim man de dama fees dell ak i bakkaar ngir ay tooñ yu ma tooñ sama borom sama dund nëx na dama bëgg nga jaayanteeg sa borom wan ma loo xam ne wala wan ma yoon woo xam ne su ma ci jaaree lii dina bàyyi bakkaar dootuma mooy sama borom Ibrahima Abraham ne ko danaa la tegal juróomi mbir yi boo ci tënkoo di nga dootoo mooy yàlla ci sa dund ba mu ko waxee rek def ko am siiw mu nekk gaawee ma lan mooy bu njëkk bi mu nekk soo dematee ba bëgg a mooy yàlla amal ngor ba bul lekk lenn ci wërsëgam boo bëggatee mooy yàlla bul lekk lenn ci wërsëgu yàlla mu tiit mu nekk waaw loolu naka lay mën a amee ci wërsëg yépp yàlla mu ngi ci loxol yàlla amul lenn lu ma mën a lekk lu dul yàllaa ko indi mu ne ko boo xamee ne yow mënoo fexe ba doo lekk wërsëgu yàlla xanaa doo rus ki lay wërsëg ba noppi nga koy tooñ mu nekk jox ma ñaareel bi soo dematee ba bokk may yàlla fexeel ba bul nekk ci këram util beneen réew boo xam ne bu yàlla moomul nga dëkk fa di ko fa mooy mu sigi xool ko ne ko waaw diggante asamaan ak suuf amul lenn ku fi lu yàlla moomul am fi lépp yàllaa ko moom kon fan lay dem ba ma fa ma mën a nekk ba wéet ba man faa mooy yàlla mu ne soo xamee ne it mënoo wéet mënoo génn nguur ak yàlla gi ndax jekk na ci yow yell na ci yow nga nekk ci kër jàmbur di ko dëkk bi réewum jàmbur ba noppi di ko fa mooy mu nekk andil ma ñetteel bi mu nekk soo dematee ba bëgg mooy yàlla seetal place bu ruqe boo xam ne yàlla mi ngay bëgg a mooy du la fa gis mu nekk man yàlla waxuma man waaye sànqaleñ wi gën a tuuti su nekkoon ci guddi fu muy dox yàllaa ngi ne jàpp ci moom kon man fan la mën a làqoo ba may yàlla ba du ma gis mu nekk ndax kon nag boo xamee loolu naka ngay mën a am doo rus di mooy yàlla te mu ngi jàpp ci yow mu nekk ndi ma ñeenteel bi malaakal mawti bu demee ba ganesi la ni war la yóbbu
bu boobaa nekk malakal mawt dama lay ñaan nga bàyyi ma fi ba ay fan ma waajal sama bopp. mu ne ko waaw yow xanaa xamoo ne yàlla nee na kenn ku ne sunun sab àpp bu ñëwee malakal mawt du la may benn seconde ci saa sa waxtu wa da lay yóbbu. mu ne ko waaw nga bëgg na nuur ci mooy yàlla ba noppi yaakaar am yërmandeem boo deewee. mu ne ko andi ma juróomeel bi. mu ne ko juróomeel bi su fekkoon ne yàlla dogal na ngay mooy yàlla ba malakal mawti jël la ci lool nga dem ay yàlla atte na jaam yépp mu yónni malaaka yi nga xam ne ñoo lay yóbbu safara. bu booboo lankal neel malaaka yi maa lanka duma dem safara. mu xaacu yuuxu tiit ca saasa nekk naka lay mën a mucc ci malaaka yooyu. maa ngi tuub bis ni ki tey maa ngi tuub dootuma mooy yàlla mukk sama dund danaa fas yéene jaayante yàlla sax ci. kon yàlla miy dimbali yàlla nu yàlla dimbali ba kenn ku mu fekkoon ngay mooy yàlla nga jaayante yàlla nii jaamu yàlla bi def fi ba nga sax ci jaamu yàlla ba buy ñëw malakal mawti fekk julli neex yàlla yomb na ko yàlla na ko yàlla defal. barakallahu li wa lakum fi qur'ani wa nafani wa iyyakum bil ayati wa zikril hakim innahu ta'ala jawadun karimun barrun raufur rahim. ñu ngi sant yàlla moo wax ci téeram bu tedd bi ne ay waaye jaam yi jéggalu leen ma ci seen bàkkaar yi tuub dellu ci man ma jéggal leen. ay bii buur a baax ay buur boobu nag maa ngi seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ko du moom. di nga seede na sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamam la ndawam la sa nga boobu yàlla na ko yàlla fayal mbooleem saxaaba yu tedd yi. ginnaaw loolu leen jullit ñi seen borom day jamono ju ne mu ngi woote di leen oo ci yërmandeem ci mbaaxam juróomi yoon për bés. waaye sama jaam yi kaay leen hayya ala salaati hayya ala falaax juróomi yoon mënu koy wax për bés ngir rek sunu tedd nga ngir rek sunu mucc ak sunu taraanga. te fu mu ñuy woo ci palaasam bu tedd bii tey fii ñu ne ngir lan ngir joxe julli gi nga xam ne saa yu ko defee bu ñu ci génnee dana dox suñu digganteeg lépp loo xam ne lu gërëmul yàlla. ndax yàlla ne julli gii ma leen digal day dox seen digganteeg lépp lu bon ak lu ñaaw. ci loolu nag su amee suñu jog suñu digganteeg suñu borom dafay mel ni courant bu ñu branché ci dëkk ak wala am réew wala boog ci kër ni ñuy bu ñuy jokkaloo noonu la yàlla di jokkoo ak ay jaamam fekk ñu ngi julli te sellal ko. kon yàlla nu yàlla dimbali ñuy sellal suñu julli yi. jokko googu nag day tax fu ñu nekk duñu sàggan ci topp yàlla duñu sàggan ci topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye duñu sàggan ci moytu lépp lu ñu tere. te loolu nag suñu ko amee mooy si la yàlla ñuy amee cofeel yàlla bëgg nuy soppanu. ndax yonent yàlla wax ci téere bi te def ci làmmañu yonent yàlla Muhammad waay gaay yi su fekkee ne yéen li ngeen wax ne da ngeen a bëgg yàlla topp leen ma su ngeen ma toppee ci li ma leen di digal ni ma leen ko digalee di ngeen boobaa li yàlla dina leen defal li gën mooy mu sopp leen. ndax ngeen sopp yàlla yàlla sopp leen moo gën moo ëpp daya. bu fekkee ne nag julli lii lay jëriñ mooy ñu am cofeel ak yàlla sori lu bon te nekk ci lu baax fekkee ne lii julli la waaw lu waral nun tey bis lu ëpp ci ñun jullit ñi ñëw téef yi yàlla sax li bañ yépp ci kaw suuf ñoo koy def ñun jullit ñi. mbon yi nga xam ne yàlla tere nag daa ci alal xeet yépp ñoo koy def jullit ñi. loolu li ko waral nag mooy suñu julli gi ñu julli dafa am ñaari ponk yoo xam ne fekk jàmm sàmm man tawuñu ak moom suñu julli dañuy këpp mel ni ginaar rek buy koy cof. mooy war na fekk booy julli ngay toroxlu sa xol bi lépp nekk ci ànd ak yàlla sa cër yëpp nga wàcc ko suufee xam ne jaam nga. ñaari cër yi sooy ko defee sa julli ga boo ci jullee da ngay nekk dëgg jullit boo xam ne dootoo xalaat mukk di def lu safaanoo doo xalaat mukk di topp yàlla ñàkk a topp yàlla suñu doolee ci julli. loolu nag moo tax suñu julli gii bu ñu bari ci ñun bu ñu fi jógee nekkaat ci leen ak yàlla. te lan mooy iblis mu ngi ñuy xaar ci bunti jàkk ji. yàlla mu ngi ne jàkk ci ñun xam ku jullee ku julliwul ndax yàlla wan na mën nañu ne ni deret suñuy deret di doxee suñu yaram noonu lay doxee suñu yaram. mu toppañu kenn ku ne mu topp la. ki jugoon ci jàkk ji kii mu nekk demal jaaloo ji kële demal jël alal jàmbur kële yow sa xol na fees dell ak ki ñaan ak soxor. kii mu nekk demal foo fekk mbooloo mu jànd tas leen wala jëkkër ak jabar tas leen. nii lañuy topp ñu jógewoon ci jàkk ci julliwuñ julli bu wér ba mu dell ñooñu nag ñuy nekk ci kaw suuf di yàq ci kaw suuf ci xeet yi yépp nag li ñuy dunde kon ñu nekk xam ne suñu réew mi
fees na dell ak li nga xam ne bàkkaar yoo xam ne yàlla da daan alak benn xeet ci benn bàkkaar ñun jullit yi xeetu Seydina Muhammad ne junniy bàkkaar yooyu yëpp ñu koy defandoo ci suñu réew mi lii nag war na fii ñu toll nun ñii jullit ñi ak ñu mel ni ñeen ci jumaa yi ci place bu tedd bii kenn ku ne xoolaat boppam seetaat boppam natt góor ak yàlla boobu ki doon wax ak moom kenn ku ne natt ne man maa doon wax ak Ibrahima bi daxam su ko defee foofu toll su ko defee su ñu génnee ci jàkk ji juróomi tomb yooyu nga xamee ne moom nga doon nga ne man mii kat man amoon feebar boo xam ci sama xol wala feebar boo xam ne dama daan mooy yàlla bis ni ki tey summi naa ko ci jàkk ji génn dootuma ko jàkk su fekkee tey ñu bu ñu fi jógee ñun ñëpp ñu saafoon jaayante ak yàlla tënku ci sellal suñu jaamu bàyyi lépp lu mu tere nekk ci siraatu mustaqim lépp lu yont yàlla Muhammad digle ci sunnaam ñu koy kem suñu kattan waaye lu mu tere lu bàyyi ka lii nag suñu ci nekkee sax ci ba keral la waaji bàyyi jaamu yàlla booba sax ci ba dee ñëw ñu nit ñu nekk ci ba dee ñëw yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla defal te ba boobaa danañu bokk bu ëllëgee danañu bokk ci malaaka yi teeru ba ànd ak ñun bu ñu dugg àjjana loolu yomb na yàlla na ko yàlla defal suñu borom yu ngi nii tooñ nañ ñoo tooñ suñu bopp ci safaanoo gi ñu safaanoo yow ak sab yonent soo ñu jéggaloo yërëmoonoo dinañu bokk ci ñi perte kon yàlla nga ne boo di jéggal ya rabbana rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhabana ibadallah inna allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar yaghfirullahu lakum wa lisa'iril muslimin wal muslimat